na rek muy journée mondiale de la femme waaw di ci ndokkeel jigéen ñëpp di leen sargal waaw di ñaanal jigéen ñëpp waaw rawatina jigéenu Sénégalais yi ndax ñoom ñooy suñuy jigéen gis nañu jigéen ñu am jom lañ ñu jàmbaare lañ waaw gis nañu revue de presse bi koy def jigéen la te da koy def si anam bu am solo di ko ci sargal bu baax a baax waaw di wax ni jigéen ñi ñu gën a xamaat seen bopp rek ñu gën leen a delluwaat seen cër gën leen a delluwaat seen gët ndax koo fi dégg comme niñ ko waxee bañ naan ko àccam rek jigéen a nekk ca gannaawam jigéen ay sonn jigéen ay suturaal njabootam waaye jigéen na ko am cër ci lislaam la ko am cër ci ay diine la bu ñu xoolee histoire sunu yaay Mariam mu sell mi ak soxna Xadija soxna si yonent bi ak ñeneen ak ñeneen boo dañoo démb la loolu démb la kon nag tey jigéen ñi war nañaa sargal waaw beneen bi si topp muy wàllu kii Hadjibou Soumaré li mu wax ci Macky Sall ak Marie Le Pen war nañ ko mën a leeral bu baax tamit parce que ñëwug Marie Le Pen bi ñun mënuñu wax jàpp ne ñëwug neen la quoi dafa xëy rek dafa jëpp am na lu waral ñëw bi kon nag il faut que ñi leeral loolu bu baax a baax waaw parce que tamit ak journaliste Pape Ndiaye tamit moom dama nguuru Macky Sall gi métti na lool ci journaliste yi waaye métti na lool ci journaliste yi ànd ak moom métti na lool si ñi nga xam ne ànduñoo ak moom métti na lool si ñi nga xam ne dañ koy wax dëgg kon nag nañ taxaw ñu wax ak Macky Sall mu bàyyi ñu muy teg tamit mu dem ci Tunisie xool suñu njaboot Sénégal bu nekk ci Tunisie nga xam ne ñu ngi fay sonn lool ba léegi réalisé wuñu ñoom suñu état bi réalisé ñu jëlee fa njaboot di leen fii nekk si seen jàmm moo gën asalaamaaleykum wa rahmatulah wasalaatu wasalaam ala rasulullah